góor gi moom ci boppam lépp lu nu def rek yàlla ak jëmmam moo tax ñu def ko waaw yàlla xam na ko te it daf ko jar bu loolu wéyee moo nu yar itam ci soppu ñu baax ñi moo nu ci yar piir léegi laa koy wax man Abdou Diouf bi ñu ko ne Senghor dafay dem bàyyi ko fi maa jëkk ca Sëriñ Abdou Lahad Pape Malick sedd la ci waaw mi ngi toog ma ni ko boot ko léegi lu ko mooy nit ñi def ci boppam ni ko tijaan nga sunu réew mi tas ma ni ko boot ko léegi billaahi maa ko wax mu ni ma dinaa ko boot roggamti ko waaw ndax loolu laa xam waaw loolu laa xam tabarkalla ku ne xam na ni Ablaye Wade mii ma nga joxe boppam ca Touba waaye su ñëwee ba ci man ni ma waxal xale yi maa leen jur ndax yow ba Malick nag mooy sama xarit dañu waxuloo waxtu wu ne waaye mooy sama xarit nag waaw mu ni ma ca prison ba danoo jàppante rek ma ni ko prison mel noonu dafa metti ma ni ko man xam naa ko j'ai vécu cette situation là waaw wallaay ndeysaan mu ni ma jàmbaar la ma ni ko wallaay ndeysaan mu ni ma dama daan xund mu ni ma prison lu metti la wallaay ndeysaan mu ni ma lu dul bi nu génnee nag mu ñëw tàggu si ma ni ma dama bëgg seeti Abdou Diouf ma ni ko baax na léegi ree na nu bu bëgg de mu dem seeti ko ñëw seet siwaat ma toog rek ni pat ma ni ko lu la Abdou wax mu ni ma def ma ne ndokk sa bakkan ma ne ko jikko doomu Ndar jal ma ne ko moo ko tey ne ma ni ma ndokk sa bakkan wallaay ndeysaan ne ma nga yaru jóg nag jox ma ñaari loxo ni ma ndokk sa bakkan wallaay ndeysaan moo tax àdduna ku man defar rek boo defar waaw kooku yéen ñépp a ko bokk góor ak jigéen mag ak ndaw ku man defar rek defar waaye yàq baaxul de waaw loolu rek la tabarkalla sëñ Babacar Si lu ne nettali naa leen ko ci moom wax naa leen ni nekk na Kajoor jóge Ndar ba bëccëgu tey fi muy dog tool murit ak koy dogal wax naa leen ko fu nekk te yooyu yëpp bëgg ngeen xam kilifa yi ngeen am ni seen xol toll ak ni seen dënn yaatoo lu am solo la tabarkalla lu am solo la lu mat a bàyyi xel la itam lu ko mooy rek mara day taali nit ñi kenn xamul li ñu bëgg kenn xam ko nit ñi kenn xamul li ñu bëgg bu ko defee kenn ku ne téyele sa morom tabarkalla loolu mooy li fi